Diop Taïf la ñëw tey jii si Touba Ndaba ñun nag moom dëkk bi nga xam Cissé la mais Touba Ndaba mooy dëkk cosaan bi fekk fii wax dëgg yàlla suñu sëriñ suñu xarit suñu ay waajur fekk fii aussi suñu am di jàmm nga xam ni si wàllu politique ñoom ñooñu fi toogal suñu Mor Gadiaga waaw loolu daal moo waraloon tànk ñu jóge tey ñëw fii di ndokkale rek bis bu màgg bi bis nga xam ni seen i waajur la ñuy ñaanal. des fois ginnaaw seen wax nga leen tax a jóg leen fi indi nan ngeen dundee campagne bi fii ci Taïf. waaw campagne bi moom ci Taïf moom ci ay coono rek ci ay jafe-jafe rek lañ ko dundee waaye nag li suñu leader wootee dafa jëmbut ak ñeneen ñi liñ wootee c'est-à-dire ñun dañoo indi une nouvelle façon de faire la politique ñu jiite si jaamu yàlla c'est-à-dire lépp lu ñuy def rek nañ ci xool njariñu askan wi buñ ci xool intérêt Diop Taïf buñ ci xool intérêt gas boobu kenn ku nekk rek li nga am ngay indi mu nekk une première dans l'histoire politique du Sénégal c'est-à-dire parti politique parce que bi mu nekkee opposition noonu lañ daan def noonu lañ daan doxalee mooy corriger sa campagne finance sa campagne ñuy defar ay levée de fonds yu dul jeex biñ jotee nguur gi ñëpp jàpp ne jeex na c'est-à-dire c'est li ñaan xuma paradis la wala dañuy noos yàlla dogal ADN bi xam ne Ousmane Sonko ko def si ñun mooy jot na lu ñëpp bokk ñëpp jot si alalu askan yoo xam ne li ñu daan tàmmal def mooy parti au pouvoir da daan génne ay milliards plus de 9 milliards tasaare ko ci Sénégal gépp commune bu nekk am 6 millions 7 millions ñii 8 millions cette fois-ci tel n'est pas la réalité ñun dañoo ñëw ne ñooy finance suñu campagne di ñu wax Sénégalais yi bañ wooteel ba fal Bassirou Diomaye mooy Sonko Sonko di Diomaye noonu lañ fas yéene ko nii kon ñëpp teg nañ seen bënn ñun ñooy finance suñu campagne. finance suñu campagne boobu nag nekkul slogan nekkul ay wax ay discours mais dans la pratique da cee am ba jeex tàkk parce que commune Taïf moyens yi ñu doon xaar ak moyens yi ñu doon séntu ak li ñu étape centrale daan ñu tàmbal bon nekkul ñun ñoo conduire suñu campagne ñun ñoo finance suñu campagne mooy comme li ma wax ne jaamu yàlla ñun la ñuy def te nag képp kuy def jaamu yàlla yow yaa ngi xaar ngërëmal àddina mooy la voie de la salut loolu daal moom moo ñu motivé moo tax depuis campagne bi tijji ñu ngi ko ànd ak ay coono ñu ngi ko ànd ak ay tartar mais bàyyiwuñ ba yàlla def tawfeex suba la ñuy dem ci le grand jour. mooy élection campagne yi jeex na mu des élection lan yenn résultat ngeen xaar fi ci Taïf. résultat yi moom 95% minimum danañ ko am loolu moom maa leen ko wax incha allah rabbi parce que lu ñu liggéey la mooy li mu la partout où la main passe il repasse loolu lañu Ousmane Sonko initié moom la initié nee na nañ dem nañ dem ci dëkk taax yi nañ dem ci dëkk kaw yi nañ dem ci marché yi nañ dem ci jàkka yi nañ dem ci luuma yi nañ dem ci kër yi nañ dem ci quartier yi te ñun loolu lépp def nañ caravane may ma ñëw may ma leer boobu def nañ ay caravane def nañ meeting amul dëkk bu wër Taïf commune Taïf su ma nee Taïf ak dëkk yi ko wër mooy commune bi amul dëkk buñ demul dëkk yëpp dem nañ fa am na dëkk yoo xam dañ faa demaat dem fa ba def fa porte à porte kon nag loolu ñu liggéey dinaa presque 21 jours incha allah rabbi mooy reflété suba c'est-à-dire fii ci commune Taïf moom la xewoon ci élection présidentielle yi incha allah bi mooy xewaat ci élection législative yi suba mooy dañuy gagné avec 95%. merci beaucoup kaddu yi mujj rek mu gàtt lan ngay dénk ñi nga àndal surtout ñi ay ndaw suba ci élection yi daal ñi ma àndal mooy ñun moom passé kenn xamuñu violence loolu tax loolu ma sama xel da ci dal baax mais daal nañ voté mais nañ sécuriser les votes loolu man laay wax képp ku ma àndal te wax dëgg yàlla damay def benn sargal Pastef Taïf Pastef communal parce que métti woon na ñu jàpp bàyyiwuñ li ma wax rek gis nga alal dafa sax ci xol am maalu sax xuru alal ci xol la sax kon ñoom suñ koy génnee rek di ko def defuñ ko pour seen intérêt mais seen i intérêt doom lañ koy def te suba dafa doon lu sacré lu war a am kon daal maa ngi wax ña xam ne nii mën nañ voté nañ yeewu suñ dilee fajar dem ci rang yi woote añ ngoon ñu jubilé ña xam ne nii mënuñoo voté nee na dañ leen génne ci fichier bi te dépendre seen grain mooy dañoo bind non votant nañ faire voter les citoyens c'est-à-dire malgré que ñoom mënuñoo voté war nañoo mën a voté mooy nañ jéem a ñaax askan wi seen i papa seen i yaay seen i maam seen i xarit pour ñu wooteel président Ousmane Sonko parce que sargal googu kese lañ kese Ousmane Sonko suba dañoo war a dellu njukkal Ousmane Sonko mooy Taïf nag wurul des ginnaaw ci dellu njukkal googu ñu war a dellu njukkal Ousmane Sonko loolu moo tax de passage damay sant comité électoral bi mooy le directeur de campagne bi ki ci gën a kawe ba ki ci gën a xeebu parce que Taïf maa ngi leen sant ñun ñëpp góor jigéen mag ndaw parce que boole nañ leen naqar ak leen neex
ba ñu réussir campagne ba xam ne nii vraiment avec brio laa lay wax moom la ñu réussir kon nag incha allah rabbi suba dañuy teel a dem woote ji ngoon ñu simile comme niñ ko tàmmee daan def. Merci beaucoup. Merci.